dem si ar mbay docteur tariq bari fi tank ay fi mbay min ti bi makhna o dem si ar mbay moy docteur tariq bari fi tank ay fi mbay min ti bi makhna di ndokale ñeppit ci ubbi gi mu tombé ak ziar général bi di ziaru cheikh sayyid abubakar sid radiyallahu anhu ñu fasiyene won bu no añé ba nopi nañ ko daan défé ak mu jot ñu défé ko nono ñepp bokku jariñu nu nara waxtane nak ren insha allah ci serigne babakar ci seni fagay dem ba ma ca jawa namat pas pas nit ni ci borom bone carré bob raxasati xel yi jelat yobal yi yoboti ko ba dewe nak jam insha allah liñu ci wax rek mo ci nek nak 92 yi mu tombe di sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam bis bi nak yakaruna kon dal ñu fasiyene bala bis bi di jeex ñu jappé ko kon bénéfice bi ñu mëna am ci laylatul qadr lu fi way mëna jaamu yalla mu profito ci lu fi way mëna def ci lu baax mu profito ci lu way mëna ubbit ay nopam deglu lu ko jari ne ko profito def ko lu way mëna selal ci xolam ne ko def ñu ngi gëreem mbolem daaira yi fi nek li dal dañu leen di dalalani rek ci aksi bi ngeen di dogo aksi seen kër nak ngeen ñew ndax kër maam cheikh al hadji malik këru gi allah la daaira yi fi tudd yépp nak ñu ngi leen di nuyu di leen ziarte di leen gërëm te it di leen massawu coono ni ngeen ñewé woon waaye yal na ko daaira yépp delloowaat mu ànd ak nag gafaka yi nag fees del ak xewal xol yi tamit fees del ak yàlla xel yu sell yàlla def ñu dëgg-dëgg nag ay njabootu Seydou El Hadj Malick def ñu dëgg-dëgg ay taalibe Seydina Cheikh Ahmed Tidiane yi waaye yàlla nanu yàlla yokkal piir sunu cofeel ci Seydina Mohamed ndax daal ñett yi rek lañu am Maodo daal Maodo mu am Seydina Mohamed am Cheikh ñu nit nanu doy loolu li ci des bu ñaañee ba nopp ñu bokk toog fii
waxtane nak jikoy serigne babakar sirradiyallahu anhu comme serigne babakar ñu doy mbay ya ñu doy ci di rir fi mbay ya ñu doy ci di rir fele nan ko si ya yanu yan bité on kulo sakulo mut kula awit le fi mawdo bay sagal nga ko yow serigne babakar si waye ñak nga ko it waye rafetal nga ko waye doxal nga ko samp nga ko it kon dal bu nu paré ah tay dal ci deug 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 da nañ waxtane serigne babakar si deug pire deug deug nak wer wi mom ak rakam di cheikh alhadji mansour saydul qawmi ah c'est wer la way ziar general babakar le 25 babakar le 29 alhaj mansour way wer wi day dé kon dal yalla nañu yalla doli sutura li ñu bëgg waxtane nak moy li fi serigne babakar si bayyi te gennu nak juroom ak yalla yonentam moy diine ci woni sen diine serigne babakar si bu massaan ziar general massaana jot bu deme ba wara tit lamay mujjé wax moy ah ma ngi len di dekk sen juroom ya moy sen diine ba ca top moy sen tariqa ba ca top moy seeni liggey wala seeni metier kon xana xamulone njabotu serigne babakar si bu amul metier sak nek njabotu serigne babakar si dessna bo amé metier diko tiaxane ba tay mata go njabotu serigne babakar kon dal nanu selal metier nañu bayyi xel yalla ci metier lolu it da ngeen ci waxtan ci kanam sen daaira motax ku bokk nek talibé serigne babakar te gor gor lu wo jang sa diine sa nek njabotu babakar si dess na ndax mom serigne babakar mom mo créé ziar général mom mo samp daaira yit da nañ len waxit lutax mu samp daaira bi ci dess moy sa yoonu tiowal da nañ len leral lutax sa yoonu tiowal bi ko defé buñ fi joge ku nek dana xam bopam ci war wi na nga fa tollu nak ci war wi bo duggé ak liñ fi joge li nga xam nan nga tollu yow ci serigne babakar si insha allah taala li dal ab nuyo la rek bu ko defé ñu bayyi len ngeen dal ndax yoon wi xawna metti na ju xawna tang waaw bu xewali ñewé ah ba ngeen num tuddati ba nopi ah ñu dal di dublu ci waxtaan wi fasiyene nak ñu téla tas jotaay ndax yoonu dakar wi wagneeku wi dina metti yoonu tamba dina metti fu nek fo way jowe xam nañ ko ñu ngi leen di massaw te di leen ci gëreem man mi tok suba damay xey liggey suma baye bi tok serigne mustafa suba de xey liggey kon ñu doylo liñ fi tatan ginaaw bu ñane ba nand ko ñom hajj mamour ak gamu kati ñu tej ko ñaanalat ba dewe insha allah taala ñu ngi gëreem ñepp nak bu ko defé serigne bi day tok ndank rek ñu may ko mu dugg ci sal bi su ko defé sinar mbay docteur tare kabe bari fi tank ay fi mbay min ti bi makhna o tan suar mbay moy docteur tare ala bari fi tank ay fi mbay min ti bi makhna